original ay waay féexal sa xol. Original 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew. ay waay original. ku nekk ci réew mi xam na débiteri le mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88 ndaxte nag débiteri le mbote 1 Médina rue 11 angle 8 ñëpp ko bëgg a toppandoo ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy le mbote te moom moo créé markam gën fi safle dibi loolu dafa leer débiteri le mbote 1 méchoui sur commande grillade sur papier pigeon moo ci mën poulet moo ci mën dibi bu ñu saaf yëfam la méchoui sur commande wala possibilité vente détail débiteri le mbote 1 Papis mu Serigne Saliou mi ngi nekk fii ci Médina rue 11 angle 8 dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la nekk ci Facebook bi di détourner clients yi gars yi wàcc leen le mbote bàyyi leen Papis borom méchoui borom dibi saaf numéro bi rek la am 77 036 50 88 wala 33 822 13 88 fii la safe. Dibiteri le mbote, on est ensemble, ça bouge pas. C'est normal bis bi moo toll noonu bis bi moo laaj loolu comprendre nga loolu moo tax ndax yëpp presque mënuñu wax ay grand combat la ñëpp mënuñoo defandoo open de presse su defee lii nag c'est normal ah. d'accord open de presse c'est normal mu def ko. voilà waaye daal su dimanche ngeen xam ne cab Guédiawaye dëkku lambu. d'accord mais ñu ne Ada Fass moo ëpp doole contact loolu. waaw ku wax loolu da ngay wax lu neex ndax xamoo loolu dara guy yi xamoo fu mu préparé combat am xamoo ci lan la nekk ñi dëgër fit rek ñoo koy wax ñi dëgër fit ñooy wax loolu. waaye guy gi mi ngi ci loo xam di liggéey xamaluñ ko dara kuy wax da ngay wax lu neex rek. d'accord xamaluñ gars yi gis ñu ko école ba de. guy gi parewul ma ne ay staff écurie ma ngi nii taxaw. comprendre nga. tey jii ñoo am nañ fulla goo xam ne at matil boo xam ne suñ ko gisul woon mu nekk ci dara su boobaa duñ fi taxaw. léegi ñu naan guy gi parewul nan nga koy. waaw ñi wax loolu pour man ay soxor la waaw kan ma wax loolu. non loolu xam nga loolu ay wax guy gi bis bu toll nii. muy may xale bi sens. ñu taxaw naan guy parewul xanaa léegi loolu mooy kon guy gi gën a làmb ji. xanaa loolu mooy kon guy gi dafa bëgg a génn làmb ji. d'accord guy gi bëre ku mel ne Ada Fass muy xale bu nekk ci yoon. mu di ko may sens. ñu naan guy gi parewul. nanu wax bu jaanu maanaa. mais keroog nanu wax bu yenu maanaa. mais keroog dafa wax ba jooy ñu ne jooy yi muy jooy day attiré gars yi pour ñu yërëm ko. non demeewul noonu. waxtaan nan am na lu ma wax. loolu soo ko gisee dafa am lu mu meloon ak nas ku ne xam guy gi digganteem ak nas commencement. ba ñuy door ba tey guy gi egsi fii mu egsi am lu xawoon a dox seen diggante affaire saytaane yi nga xam ni ñi nga xam dañuy wër di jaxase rek bëggoon a yàq seen diggante loolu moo tax xam naa émission bi daal di jóg. d'accord waaye guy gi koo xool xam ni góor yàlla la ndaanaan la moom la ñuy woowee borom simpi. combat dernière chance nan nga koy tuddee bi mooy dernière chance. lan mooy dernière chance. lan mooy dernière chance. lan mooy dernière chance. que le fait que lan mooy dernière chance. Ada Fass mu arrête. ah arrête nga may dernière chance. yow guy gi yabuñu doful dina jàpp ko. xam na li koy xaar. ñun ñu bàyyi suñuy te nekk ay magum jëm di topp ci moom ci ginnaawam guddeeg bëccëg suñu gisul woon lu leer duñ topp ci ginnaawam. d'accord ñun ñàkkuñu fulla ñàkkuñu fayda bis bi dafa am fu ñu ko teg te moom bi am dafa am fu ko teg. je arrête. dimbal leen ma waaye. c'est honte bu leen ma tànguloo waaye. kon instant bi dafa war a ñëw bëre pour wane boppam. ndax su deful loolu lan lay def leneen. dóor ci put su deful loolu lan lay wane. Ada nee na day dàq stress. non déglu ma dafa naan dama lay expliquer ay dàq stress. Ada lu ko neex wax adversaire am la. am na fait droit lu ko neex wax waaye ñun guy gi yabuñu. guy gi yabuñu. xam na li koy xaar. mais Ada nee na ñu ñëw ne da ngeen a ñëw pour naxante ñëw leen pour bëre. xoolal bis bi lu mu laaj dañ koy def incha allah rabi bis bi lu mu laaj de guy gi dina ko def guy gi yabuñu. du am bis bu toll nii. mais guy gi sa ñeme na sabu jaaga ak Ada Fass. arrête ngaan guy gi sa ñeme na sant jaaga dimbal leen affaire saytaane yi ngeen da waxaay. waaye ku bëreeg Ama Baldé bëreeg Reug Reug bëreeg Siteu bëreeg Ama Neex bëreeg Nees bëreeg Basoka. xale bi ñooñu la. lan ngay tiit booy bi dina je arrête waay. xale bi ñooñu la. arrête nga ma xale bi ñooñu la. booy bàyyi leen wax yooyu ngeen di wax waay yéen bàyyi leen seen affaire naa fekk yi ngeen def. non affaire naa fekk la non affaire naa fekk la. Ada doo xool la fu mu toll ni guy gi fu mu toll mu naan ko est-ce que sant ay jaaga. waaw ñeme waaw c'est normal dafa lekk avance am ku lekk sa avance ñeme la. ku
lekk sa avance ñeme la dafa lekk avance am moo tax mu ñeme ko. voilà loolu dong la. mais Ada nee na bu léewtoo ak moom nee na bu amee une minute. ci moom lay dépendre nee na da koy duma daan ko wan ni doon. waaw fu mu ne lu ko neex wax c'est normal am na plein droit adversaire am la daal lekk avance am lu ko neex waaye su la 31 ba yàlla yóbbu ñu teg jàmm. cam di ngeen gis guy bu bees. guy gi ñu is back. is back guy gi ñuuluk. mais Ada lim ne li koy daan fii la nekk. waaw fan la nekk. fii biir Géejawaay. mu ne li koy. waaw xalaatam la wax rek. bëgg a jaxase xelam. bëgg a dox ci maayinam. waaye ay mbay kër joor ak joor kër sàmm nga lingeer. ay su la 31 di ngeen gis lu bees sax. ba xale yi ñëw ubbi porte bi. seen mag ñëw guy gi war a ñëw. mais ki ne xew de. kan. waa Fass fan yii dañoo xew de te ñoom ñëpp a ci ginnaaw. ma ne la Géejawaay fi la lamb fekk baax. waa Fass dañoo xew. waaw d'accord Géejawaay laa fi la lamb fekk baax. waaye bàyyi leen waxale bàyyi leen naxante yi waay. bàyyi leen naxante yi waay. tey wax lu am. mais dee leen wax dëgg waay. point de presse mu def ñu ne amul mbooloo moom moo tax def point de presse. ku wax loolu da ngay wax loo neex. ku la wax loolu da ngay wax loo neex dégg nga la journée bi moo seere. yëpp ay grand combat la. te ñëpp mënuñoo defandoo open de presse. ñëpp mënuñoo defandoo open de presse. moo tax mu woote point de presse. moo tax mu woote point de presse. comprendre nga. ku wax amul mbooloo da ngay wax la neex waxoo dëgg. c'est pas vrai c'est faux. booy bi ngeen sóoraale loolu la ñu wax moo tax. booy li ñuy dox di sóoraal ci booy bi ak li ñuy dox di xalaat ci booy bi lan la ñuy jot xalaat lan la ñuy xalaat lan la ñuy xalaat ak la ñuy sóoraale. lan la. est-ce que nekkul guy gi. point de presse moom ñi koy fi taw du ko fi mujjee. d'accord mais kon. Fass daa am ay élément Géejawaay. booy ay élément Géejawaay élément yooyu dañoo xam fu ñuy yem. gis nga Géejawaay. guy gay borom nag nan waxante dëgg. guy gay borom. parce que guy gi Fass am na fay supporter. mais Ada nee na ñàkk guy gi Fass am na fay supporter. Ada nee na ñàkk a wóolu gars yi moom moo. non loolu lépp waxin la non Ada daal lu ko neex wax. waaye daal la xam ne am na bis. su la 31 lay xam ne am na bis. la 30 te làmb jo ñun ñoo koy feesal Géejawaay koy feesal. fu bébé Ama di bëre. xale boobu. naanaan boobu bébé Ama. bu Siteu ñëw. mbëru jeunesse bi. bu Siteu. papa booy jënd ñëw màcc 2. mais Fass war cee bëre may ma tuuti. Gàkko 2 ñëw. Gàkko 2 ay Gàkko. ndigal ñëw. ndigal ñëw. seen grand war a ñëw. tëj porte bi. xale yi war ko ubbil porte bi. mais doomu Kajoor. mais ne doomu Kajoor tamit da ci bëri 7 personnes. mais Fass kon xam nga ni Géejawaay moo xewle. Gris Bordeaux ma fa jugee ak Ada. d'accord ñaari Ndakaaru. d'accord ñun daal Baye Ndiaye ñoo ngi koy gërëm di ko sant. fàttewul goxam. wooye na ne Géejawaay la dëkk. wooye na ne Géejawaay la am. tëgg na combat boole 7 doomu Géejawaay Baye Ndiaye gàcce ngalaama li nga bëgg ci bis bi yaa ko xam yàlla na ko yàlla defal. fàttewoo sa gox. nit da ngay bëgg sa gox. ay Balla Gaye 2 la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam borom le 21. ku yabu ne ko jàkk te bañ koo piis. ma ne ku yabu ne ko jàkk te bañ koo piis. moom dañ saa jigi. waaw le 21 waaw c'est normal. comme que wax rek ngeen di def. Tapha Tine la de. sama yoon nekk ci Balla Gaye 2 laa Tapha Tine daa yuuxu rek Géejawaay ma ne la Géejawaay il faut mu yëw mënut a ñàkk xamal tax Géejawaay mooy dëkku làmb nga ne waxoo dëgg waaye yéen ay saytaane ngeen ndax loolu ngeen chaque jour ci loolu ngeen di dox loolu ngeen bëgg mi ngi fi waaw booy gis nga ma xam bàyyi leen seen affaire saytaane waaye booy yéen ay saytaane ngeen ay dafay ngeen mi ngi fii kooku suñu kilifa la booy bàyyi leen li ngeen def waay bàyyi leen seen affaire yi ngeen def affaire naafeq yi ngeen def affaire saytaane ngeen fii jàmm moo mës a am Géejawaay jàmm moo fi mës a am may la suñu jógee le 30 bi Pambaay day ñëw le 6 Maguette Seck ñëw Maguette Seck tam lay ñëw le 13 Maguette Seck ñëw Alioune Seye Junior Papa Dia comprendre le 21 daan saa gi ñëw nan nga ko tuddee le 21 dégg naa am na xam ngeen ko jarul laajte. mais yuuxu bi Tapha Tine ko réew mi. Tapha Tine moom yuuxu bi da nga may bu leen ma ban na bare. Tapha Tine moom yuuxu bi en fait. dégg ngeen ma la Tapha Tine moom yuuxu. Balla Gaye 2. mooy Sénégal. waaw Balla Gaye 2 mooy adduna bi. Balla Gaye 2 mooy diaspora bi. bañ nangu yàlla la. su signaté mu neex su touché mu neex su bëree mu neex kon nag nan ko nangul. waaye su waxee signaté rek jeexal na yow. signaté mu neex nan na ko jàkk te bañ koo piis. kookoy séeri bu di bàcc li Baye Mouhamed Baye Sëñ Salim Magu Sakes rek ku liiru jaan. bàyyi leen wax ci waay. mais ñu ne Tapha Tine moo leen ëpp doole bu leen jàppee da leen duma. waxoo dëgg ku ko wax waxoo dëgg. ku wax loolu waxoo dëgg. Balla Gaye di xale bu ndaw. am na ñu ne da ngeen di naxe rek. waaw su bis baa ñu xam yow de xanaa yaa ko wax. yow xanaa yaa ko yow booy saytaane nga asal laa fa bu tilim bii yow saytaane nga yow
dafa yaa nga booy ça va doy na mais lan lañ mën a xaar jours yi le 21. le 21 incha allah rab ñoo ngi koy waaj nañ ko war a waaj nee la Balla Gaye mooy adduna bi Balla Gaye mooy Sénégal adduna bépp leen génn incha allah rabbi feesal arène nationale. le monument de Guédiawaye mi ngi nii le grand Lirou Diane. mbër siyaar le grand siyaar nañ. mais naka itee. mais kañ ma ñu 5 minutes bokk Lirou Diane.